assalamualaikum warahmatullah papa ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way ma ngi leen di fay di leen ziar di leen jox sen waccu way di leen ñaanal jamm di sante suñu borom subhanahu wa ta'ala suntu sante suñu ñaari wajuri sante mbolam kilifa ya kilifa diine kilifa aaday sante sama wa keuri ak fuñu nekk ni samay mag samay sœur ma ngi sante ñepp ma ngi sante len yeen wadwa abadwaya tv tay ngeen ñu ñew fi nga xamne moy ndar ñew fekke ci li nga xamne moy sa aji mak ki nga xamne moy sa mak lañ nga ñu mëna wax tay sa mak dojo alhamdulillah koku suñu magla sama magla man sama feto la yalla moko def ñun ñoo bokku mais yalla defna man dama feto ci mom bu ñu nekké xalé mën na né ci loxom lañuy jaar bo alhamdulillah rabbil alamin kono sante yalla bu baax koku nek mag bu baax mag bu am labir mag bu bëgg ay rakam mag bu am coléré ko nit la bo xamné amul danar mom nung ko gisé non la mel yalla moko défé nonu man dama sante yalla trop ci mom parce que daf ma bëgg daf ma yërem daf ma yegg ba paré daf ma jox sama place moma mag fouf fuma fekk rek jox na ma sama cër jox na ma sama gëd daf may wax toujours rek mu ne ma mala mag mais yaay sama kilifa parce que yow kilif té bu la yalla jox té yaay sama kilifa lool la may wax musuma ko wo turum keba mala koy wo moy maggi donc mais toujours daf may né yow yaay sama kilifa nit ku oyof la ku wacce bopam la même famille lepp luñu wax rek daf leen né ah man sét leen rek lu ngeen wax rek ñu and ci lool la daal tay ki nga xamné moy sen waju go joge fi nga xamné moy pakaw daru salam mu ñew sant fi nga xamné moy ndar ñew sant fi bu daara bu mag tay lan nga ñu mëna wax ci sen wajur bobu alhamdullilah rabbil alamin suñu papa jojo moy el hadj ousmane dramé man sen papa ak sama papa ño boko bay sama rakku papa la moy suñu wajur sama papa bu mu jende aduna mo ñeeke jende aduna mom mu dond sama yaay encore yalla defna man de bit halé fi la nek ndar ci ñom ci loxom may def service lu bari su mom pour mom comme sering la yalla may na ko lol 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 man ñew na fi nek na fi di tarbiw buma xey suba manak benen domam sama frère Mustafa Dramé ñun ñokoy bindal ñoko daan bindal bo goudi dañuy bind bo ay 4h 5h du matin ñu dem tedd bo midi wala mu tedd bo 10h 11h ñu yew commencé wat bind donc kilifa bu magla pakaw la joge mu ñow mission indi ko ba fi mu ñow mu togg fi sank fi daara bu mag mu nek fi di liggeyel yalla di liggeyel sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di representer pakaw ci bir ndar ci walo yep kon alhamdulillah rabbil alamin bo yalla def na mu njabol fi bo suñu borom jele ko fi kon sante yalla la koku kilifa bu magala ken munu na table lo waxe gnaaw yalla pa ousmane bo waxe ci mom sax da ngi ne ki de exagerer dan na nek fi ben jour wallahi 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 mo am ben talibam bu nek France domam suñu grande sœur Moïse France mu bolé ko ak kenn koku am ben problème mu sante ma pour ma bind buma nek de bind ma paré bind bi ñoo jox la jox ko ma rahasu alwa bi ba paré ma ñoo jox ko mais bind bu bari la munama bind bi joom nga manako deet papa lepp la bind munama dede joom nga wax ci kaw bo so munema joom nga desna ma jox ko kay bi mu vérifier compter ñu compter mu manké ben munema demal xol ci bir neeg bi ma wor nekete bu may ranger kayti benen kayti bi woduna ci ron lal lolu dam ko marqué ci mom ma gis ko man ko ah papa deug la de kayti bi manké na mu ngi ni munema wax na la
ma bindat bobu tamet ma tek ko ci moko tek ci rek après ñu tok semaine bu ci top rek ben jour dañu don ndej rek ñu wo ko téléphone ci téléphone fixe ta yoy portable yi amul won mu te wo ko ci téléphone fixe ñu mu dem nek wuy wuy ci bo paré mu ñow mu ñow ah sa koku de bagage am ex na mbay alhamdullilah de am biire mu sotina ñi waxtaan ci lolu jour bobu sax mu meene mu me togn ko manak yow kan mo gëna ndey manaka ah man mala gëna ndey ñi fe ñi toñante kon koku yalla daf ko may bo xamne ken xamul mu tolo kon alhamdullilah kar ma sha Allah lu mu jele pakaw indiko bo fi ana ñu sante rek gis nga fi kep ku joge pakaw bo duggé saint louis so amul foy dekk fi keur bi ngey ñow dal fi dafa am neej gan dafa am bol gan bas bu nek buñu tok dañuy bay bol gan lolu chaque jour la bo yalla def na ba mu jende aduna bo tay man élève buma wo manama dañya affaire dañ ma ki saint louis université saint louis dam koy wax rek suñu keur bañ fofu damal fofu moy bu mané do waxtana ko ñooñ ay paramay dañ méné do waxtana ak mom nañ leen dédét fofu keur gan la man luma fi envoyer ci élève à étudiant kenn xamul numu tolo té ñom xamu ñu leen dé mais comme man sama liggé sirigne dama siw ku nek buma wo fofu rek mu né ah man dé sama dom mo am bag mu wara dem saint louis xawma fa kenn rek ma joko adresse bi da ngay ñew rek dekk talibé yi da ngay ñew ben talibé bu ñew fi ndar ku la tax jog gisoko nga ñew dekk ci kër ga wala nga ñew bi ñun ñepp ñom yaaya ñun ñepp jaaroon nañ fi mais amo droit laaje net fo dekk haaji ko di ñitté ndé ñew di fëgg ñu ubil ko buntu mu né man dama ñew fi xawma fi kenn ñu né ko kay tedd kay sangu mu sangu ñu ko tedd mu jëu dem lijanté paru yondu ñu ñu dem lijanté ko lu muy lek dé té ko xamné xamul lélé nañ ko doon togn man ak sama séré dañ koy doon xol digé togn ko ba sosé pa sosé yo nga gis nit xamoko xamoo ba la kaaju guddi bi nga koy né kay lek kay tédé di dem outel ko lek di ñu ñi wër lek boulangerie fu nek ta yoy côté bi na développé wul ni kon santi yalla la ñom dañu liggéeyal yalla comme liggéeyal nañ yalla yalla fay nako suñu papa amul ben domam bu nga mëna gis yërem ko ñom ñepp ku ci nek yalla mayna la sa sutura yalla mayna la sa taranga kar ma sha Allah njabot nañ am nañ sen sutura amul kenn ku téewul ci dara ku ci nek amna ku ci téy suñu mag wo xamné moy suñu khalifa yalla defna tay mom bu muy dund spa bi mom dafa deug armé yalla defna mu dem bo mu nek khalifa bu mag fofu bo tay alhamdullah sante yalla tay moy khilaf moy tok ci khilaf bi moy khalifa pa bi kon sante yalla wessul ci lolu li ci dess rek ay rakam yeb ku ci nek ku nekul bitim rew yaangi fi yaangi ci dara dembo mi aéroport les ligne asek na la nek mu nek fa khalifa kon alhamdullilah rabbil alamin amul kenn gis nga suñu grand sœur Fatou drame couturier bu mag luma sol ni moko ñaw ati bu nek man ziaré bu may defa Dakar moy ñaw yéré ñaari gër ñetti abdu mu jox mako ma sol bi ngor ma sol bi gudi chaque année kon lolu ñom ñepp xam nga ku amul ku teccuul dara do jël tissu bu melni jésner nga ñew damina ko nga koy jox sarak am nga lolu nga xam bu lu pa bi ñaan yalla amna pa bi mom du uti du amul dara balaasam fu muy denc xaal bo ñew rek yekati jox la bare na ci musuma gis pa bi neena ñu ne pa bi compte bi la am musuma ko xamal compte bancaire musuma ko xamal fu muy denc xaal sibiti fi sosé ndar yeb fi lañ doon dajalé fi lañ doon dajalé toujours lolu di def laylatul qadr di def lu nek sam papa dafa doon dal jël ay nit yi bari ay talibé chaque jour bu xey ngay ñow dikoy bindel mu ngay fay parce que liggéey yi muy am c'est ay client ay lu nek
munu magla munu ko munu menol bindi lol yeb mais ñooñu dañuy xey comme kuy xey bureau chaque jour nga xey ñol bindel pa bi ngon boy wacce ngay wacce ak sa salaire amul wer day jox la salaire amul semaine jox la sa salaire bas bu nek nga bokku sa xaliss nga waccale ko ko lolou kilifa bobu dafa liggeel yalla kilian fayla nga dajale lepp di ñew di koy sédélé ay nit diw am am wala rek demal dox ci wala tok diw de tay gigna ko gis fi de diw mom ñewugul ah ñewul gel ñewul sax ma jox ko dara mune dem len dembo wala diw dem len wo diw ngeen wo ko rek ne ko pa bi neena nga ñew nga ñew rek mu bokkal la lum lay jox kon koku santi yalla koku bayil alal bay fi alal barke la bay fi te barke bob lawna wa tay lan ngay wax dekkendo yi am di jamm yi ñu def déplacement ñew bo fi ñew fekke ci bus bi xana sant len rek gërem len dañ ñu lebal suñu baye daf ko liggéey deug la mais ñom dañoo baax dong fi koñ bi ndar koñ bi pa bi lu rafet la mom ak ñom bo yalla jëliko ñun ñu ngi Dakar ñi ngi Pakaw ñi ni joggé nañ Pakaw ñoo téw amna ñu joggé Dakar ñoo téw ñi joggé Thiès mbokk yi Mauritanie mbokk yi mu nek parce que suñu yaay yalla defna momu bambara la tay famiyam suñuy suñu nijaay ñom dañu melni ñom ak paar yi ñoo bako ndey ak baye parce que melu mëno comprendre ay gorom lañ lolu parce que bo xolé suñu rak yaay suñuy yaay rakam do benen domam bu jigen man koku la koku tudé nako dom nga xam lolu rafet na trop fami bobu rafet na donc ñom dañu tay comme seni dom dañu melni comme ñom ak paar ñoo bokk ndek bay ko lolu sante yalla bu wër la donc dekendo ñu ngi len sante bu baax ak ñepp ñuy def déplacement ñu ngi len sante di len gëreum di len needal yalla mo am sen fay yalla len yalla fay ñu ngi ñaan ñepp ñu dello sen kër sen neeg ci jamm ak salam nek ci jamm yalla ñu tertu len ñom tamet ñu joggé mak yalla fami bi tamet ñu am ñeneen ño xamne ñu joggé mak ñu tertu len lol mo nek suñu cadeau lepp lu ci bax su suñu borom la subhanahu wa ta'ala lepp lu ci deng rek mal la nit matun ma ngi sante yalla bu bax dal di jull ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam di len sante bu bax alhamdullilah wa kay mbok yi yene ko degando suñu PDG suñu papu suñu serigne suñu xarit machallah deng ngeen cadeau yi mu yëkëti amna solo machallah moy bi duñ ko def lu ñaanal ko yalla gudd fan ak wër ndax amuñu fayam dañ koy baye ak suñu borom mom mi am fay yalla nañu ko fayal ci barke alquran karim momin mu dundu bañ koy téru mak ci daraje nabi mustafa barke alquran karim barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam merci beaucoup